sakartu rabbi wa rabbi yufi abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi bi khayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine juróomi fan ci rajab muy weeru ndeyu koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom benni fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróomi fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi konte ca altine ji rafetul altine ju nekk sunna la ci ko man mu wóor ko ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma jéggal te yërëm ma te jubal ma te jàmmal ma te wërsëgal ma allahuma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni allahuma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen buy lekk ba ab tibbam rot na ko for faxas ko te lekk ko waaye bu mu ko bàyyi ak seytaane xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida saqatat luqmatu ahadikum fal yumid anha al ada wal yakulha wala yadaha lilsheytaan rawahu muslim. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 6h14 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent tisbaar 13h39 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h39 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent timis 18h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn gee 20h07 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom-ñaari simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h29 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent di so 18h52 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi bi khayrihi laysa yufi